bokki juliti bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te yeggale amin mbokk yi tey jii dañoo dellu siwaat ci benn taxaw seetlu bu ñu leen war a jagleel ñeel dëkk bi di Tindodi laata loolu yi ñoo ngi ñaan mboolem juliti mboolem taalibe yi ñu bokk ñaan dëkk bii di Tindodi am aw yoon ndax kat mooy dëkk bi nga xam ni mook Ndindi moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul njëkk a joxe ndigal ngir ñu sanc ko ci atum 1914 te it mbokk yi xam ngeen ni dëkk bii di Tindodi rek mooy benn dëkk bi sës ci corniche Touba te amul wenn yoon wu baax wu fa jëm di gadron moom dëkk bii di Tindodi digganteem ak Touba rombul juróom benn kilomètre waaye nag ci sunu taxaw seetlu mel ni dëkk bi lee dañu koo fàtte mbokk yi ndax fàtte dëkk bii di Tindodi ndax jaadu na wala déet lii kat laaj la bu samp ba tax ñu bokk di ñaan tàllal suñuy loxo borom bi subhaanahu wa taala képp kuy julit wala nga di taalibe dëkk bi nga xam ni moom moo di Tindodi mën a am aw yoon wu fa jëm ndax kat dëkk la boo xam ni ña fa dëkke bëri nañu lool kenn ëpp leen ci dëkk bu sell bii nga xam ni moom moo di Touba te ñu seetlu ni amul gadron di tali bu fa jëm xanaa lu mooy yoon wu naqari lool waral dëkk bu naqaree dem te it ci fàttali moom Tindodi rek la ñu seetlu ni moom rek mooy benn dëkk bi sës ci corniche Touba bi te amul tali mbokk yi lii nag ak lu ko waral ak lu mu mën a doon ci àddina laaj la bu samp te leneen li ci gën a doy waar mooy mboolem mbalit moo xam ni bale nañu ko ci dëkk bu sell bii di Touba ci Tindodi gii lañu koy sotti du ca yam mbalit ma dafay tàkk boole kook saxaar si di jóg di dugg ci biir kër yi bay jàpp xëtëri doomu aadama yi waral fu ñu toll di jànkonteeg ay jafe-jafe yu wér-gu yaram te it ci fàttali Tindodi rek mooy dëkkub Cheikh Moustapha bii nga xam ni ñu bëri ci njabootuk Serigne Touba gi fii la ñu nekkoon seenug tu tànk fii la ñu ko defee mbirum liggéey itam fa la liggéey ba tàmbalee waaw kon bokki julit bokki taalibe yi wax dëgg yàlla day mbirum yoonu Tindodi wile ak lépp lu ci mën a laxasu itam ak lu mu mën a doon war naa laaxarciku benn ngir jëmmi Cheikhul Khadim ak jëmmi Cheikh Mahamadul Moustapha mii borom dëkkub Tindodi nga xam ni liggéeyal na Serigne Touba loo xam ni ba baa ñuy lem dënd bi jamono dootu ko fàtte fàttaliku leen Tindodi ngir dëkk la boo xam ni yaayoo na ko lool la ca des mooy sàkku ci mboolem jullit yi taalibe yi ñu bokk dagaan sunu borom mu yàggal fi jàmbaari lislaam ji nga xam ni lu baax rek ko ñor te ci lay xëy guddi ak bëccëg di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér bokki jullit yi bokki taalibe yi